ci 88 628 19 05 yóbbalu suba nag borom xam-xam yaa ngi nii émission bu baax baa ngi nii fii lay xewee ci rajo Baol Média FM moytu leen di topp roy du niroog pire te gàncax xeeb nag a tax te wolof daana faral di wax naan ginaar su repee day toppim taxan bàyyi ku jëm wala ndoo yóbbalu suba xam-xam bu kenn dul nattable tege ci dëgg te du làmbaatu ñaari kàngam yi nag ngeen di àndal ci yóbbalu suba muy talaata ak àllarba ngeen ci ànd ak Seydina Ousmane Sourang alxemes ak ajuma ngeen ci ànd ak Oustaz Diagne Faye di ñaari kàngam yu kenn dul nattable seeni xam-xam tegewul ci làmbaatu te lu ñu leen indi rek di ay njariñi neen yóbbalu suba daañu leen ubbi ligne bi ci 88 628 19 05 fii lay xewee ci Baol Média FM émission bu baax baa ngi nii te am njariñ lool yitteel képp kuy jullit. barakallah jërëjëf sama technicien ci leeral googu nga xam ne nii moo ngi koy leeral ngir ñi nga xam ne nii ñu ngi ñuy door a dab mën a am ak gindiku bu baax a baax ci émission bi 88 628 19 05 mu mel ne juróom-ñetti waxtu jot na ba tegal ñeent fukki simili ak ñett fi si studio dem si yàlla Baye Diop waaye itam noonu la jotee fële ca kër Serigne Saliou Mbacké ci jumaa ji noonu la jotee ci Janton Mahwa waaye itam noonu la jotee ci Daaru Xudoos ci kër Serigne Cheikh Mbacké nu Serigne Saliou noonu la jotee ci kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké nu Cheikh Mouhamadoul Bachir 88 628 19 05 88 la 628 19 05 di fàttali yéen a ngi ànd ak seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang taalibe Cheikh Saliou Mbacké ci émission yóbbalu suba talaata bu ne ak àllarba incha allah rabbi ngeen ci ànd ak ñun waaye itam ngeen mën a ànd ak ñun ci téléphone bi lépp loo xam ne nii yéen a ngi ciy leerlu ci diggante sa tapera sa sarax mbir mi ngi dugg incha allah rabbi ak itam bis yi nga xam ne nii dafa xaw a lëndëm mu man di moytandiku ndax mbokk yi dama lay wax ne la bis yi weer yi at yi da nga dégg ñu naan bi sangam bu tolleeg weer sangam bi sangam bu tolleeg maanaam weer sangam duñ ci def dara rawat na bu tolleeg bi sangam waaye itam noonu la amee ci côté bu ne kon bis yi weer yi at yi lenn lu ci ne na ngeen ne xam bis bañ ci war a def dara ak bis ba nga xam ne ni loola bu ñu ko caa def léegi-léegi da nga gis ku sañ ca barab di liggéey fekk na bis ba mu ko sanc bis boobu daal dëgër lool moo tax barab ba pour mu am fa dara jafe waaye da nga gis ne su décoration ba bàyyi dem feneen keneen ñëw fa da ngay dégg sax ñenn ñi di wax naan ah ki fi nekkoon kay moom mëntu liggéey waaye place bi baax na waaw wax na dëgg ki fi nekk moom mëntu liggéey ndax lan mëntu liggéey mooy lu jiitu muy liggéey di ñëw di sanc barab bi daa waroon a gëstu ban bis la fa war a dem wala ban bis moo gën ci moom wala yan ñaan la fa war a def bu su ñëwee barab bi subhanahu wa taala mën a am tawfiix barab bi subhanahu wa taala mën ci def tawfiix waaye su fekkee ne dangaa jiital sa bëgg-bëgg ci sa man-man su boobaa loraa ngi mën a am foofu su fekkee itam dangaa jiital sa man-man ci sa bëgg-bëgg su boobaa itam dana xaw a des waaye da ngay boole ñaar yëpp man-man ak bëgg-bëgg bëgg-bëgg sax léegi-léegi mën naa jiitu man-man waaye nag man-man day fekk si bëgg-bëgg waaye ci domaine ba nga koy defee ndax léeg-léeg li ma jublu wax mooy tey jii mën ngaa ñëw ci rajo Baol Média fekk mosoo dem ci rajo di yëngatu ci wàllu rajo waaye boo ñëwee bëgg-bëgg ba mooy tax ñu teg la ci yoon woo xam ne nii mën ngaa dem ba man ko loolu lu mel noonu moo tax may leeral waaye nag léeg-léeg maanaam man daa war a ànd ak bëgg-bëgg mbir mi soo ko mënee fi te bëggoo ko du la jëriñ dara waaw xaleel mii yi muy def mën na ko bëgg na ko moo tax mën na koo dagg taxam toog su ko neexoon mu réglé rek dem yoon waaye mën na ko bëgg na ko ndeysaan yàlla ci yàlla sa borom subhanahu wa taala defal ndam lu koy jot lool ba mboolem loo xam ne ni nit dañ koy am ci média mu am ko ci wala mu am ko ci lu koy jotam ci lu baax di ko ñaanal baax itam njiitul kër gi Mouhamadou Diop Thiat ak mboolem personnel bi nga xam ne nii ñoo bootu ci ginnaaw kilifa kër yi kenn du leen fàtte bàyyi Modou Bousso ñu lay nuyu di la siyaara Oustaz Diagne Faye ñu lay bëral nuyu baax di la siyaara Mouhamadou Moustapha Bachir Babacar ñu koy wax ci bay normal ku ci mel ni Serigne Faye ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaara ku ci mel ni si Abdoulaye Sall maa ngi lay nuyu baax di la siyaara foofu ca ECAP Pape Seye Mbaye ka Sall maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaara Kabou Mbaye maa ngi lay beral nuyu di la siyaara sama xarit la moom itam di la nuyu baax a baax di la siyaara ak mboolem ñi nga xam ne nii ñu ngi suivre ci àdduna war ngeen këpp ci seen émission yóbbalu suba fii ci Baol Média 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05
88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 muy bu jokkoo ku si jaar incha allah rabbi da ñu mën a daal. jawza amma haba awzaaru wajjahtu wajhi ilayka al-yawma mubtajiyan kawni ladayka kaman haaju wa man saaru habli walika ya wahab ya maliki kawni ladayka kaman birru'i sawaaru bijaayi man aysu ma laada tuqaarabun samsun tuqarribaha baarakallah jërëjëf Serigne Ndonga Thiam ci xasidu gu am solo googu mbokk yi kon incha allah rabbi ñu continuer ci li nga xam ne moom la doon waxtaanee waaye nag dañ mën a ànd ak yéen ba 9h wala 9h incha allah rabbi gën a yaatal baax waxtaan bi koo xam ne yaa ngi ñuy door rab di fàttali ñu ci seen émission yu bëri suba di waxtaanee lu jëm ci wàllum xam-xam ak itam loo xam ne day jëriñ ab jullit yow bu suba moom nga waxee rek lépp ci biir loo xam ne nii dana dimbali ab jullit tey rek leen fàttali ñu ngi ci sourate Yaasin tey moom lañ jël incha allah rabbi di ko leeral par laaya bu ci ne jullit bi naka la war a mën a def ba mën cee jariñ indil ni leen yaakaar naa andégum nañ ñetti laaya jàpp ñeenti laaya kon nag léegi dañuy def mooy lan continuer ci fi nga xam ne ni fi leen tolloon dañoo fàttali yéen ñi nga xam ne nii dañuy door dab andoo nañ Yaasin waxoon Hakim yi wax na la képp ko xam ne ni bind nga ko xasramaat fukki yoon takk wala sang wala naan bi ne fi dañ la sopp incha allah bii wax naa ne la innaka la minal mursaliin ku ko bind juróom ñeenti yoon naan wala sango da nga am tàdd nga ci ngëneelu suñu borom subhanahu wa taala te li la waxaa ne la ku bind ala siraatil mustaqimin 80 fois maanaam juróom ñetti fukki yoon naan ko incha allah rabbi wala def ko saafara di ci naan incha allah rabbi suñu borom subhanahu wa taala dana la musal ci musiba yi waxaa la ne la képp ko xam ne yaa ngi sikkar tunsira tansilu hassuraymun moom ngay sikkar li ma jaamu muy 114 téeméer yoon ak fukk ak ñeent saa borom subhanahu wa taala dana la saxal sa xol ci islam kon léegi dañuy def mooy lan continue ci li ci dox muy tunsira qawman maa unzila abaahum fahum xaafiluun li tunsira qawman maa unzila abaahum fahum xaafiluun muy loolu nga xam ne nii moom nga koy def fanweeri yoon ak ñett def ko saafara di ca naan ak diw incha allah rabbi loolu boo ko def ngir lan ngir wér di xol kon da ngay bind aaya bi tunsira qawman maa unzila abaahum fahum xaafiluun fanweeri yoon ak ñett def ko saafara di ca naan ak diw dana saafara wér di xol incha allah rabbi di la musal ci lu bon dana saafara wér di xol di la musal ci lu bon mbokk yi xam ngeen ne xol dafa nekk lu garaaw loolu ci doomu aadama te doomu aadama yi dañ koy foye dañ koy foye waaw da ngay gis ne nan laa ko mën a misaale bañ comprendre ko dëgg-dëgg waaw da ngay gis ne da ngay taxaw fii sa buntu kër wala nga taxaw ci sa kaw balcon wala sa kaw terrasse wala nga toog ci yoonu dem wala nga dugg ci oto dem benn xale bu jigéen romb la nga ne man de kii ma ngi sama xol sa xol boo ko foyee bul foyee sa xol loolu ñu naan bul foyee sa xol yow naka ngay gisee nit mu dem nga ne kii ma ngi sama xol daal di koy dugal sa xol wala ngay wax ak nit ñu yónnee la ci moom wala ñu yónnee ko ci yow c'est la première fois nga gis ko nga ne ko yaa nekk sama xol wax ji commencé suuri nga ne ko yaa toog ci sama xol mbokk yi waaye bu ñu foyee suñu xol yi waay xarit bu ñu foyee suñu xol yi waay ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne ilaa man atillaahu bi qalbin salim te suñu borom subhanahu wa taala dafa bëgg xolab doomu aadama bu laab suñu borom subhanahu wa taala day mel ne dañ ko posé question ne ko suñu borom yow day sa jaam yi fexe nañ boo tëral néeg ndax néeg boobu la koy fanaan mu mel ne day laaj néeg boobu nu mu tudd ngir ñii seetaan da déglu mën a comprendre ñu ne ko néeg boobu ñu ngi koy wax ci wolof jàkk am ñuy wax masjid néeg boobu nag fexe nañ ba moomale la ko waaye néeg boobu ndax ku fa ñëw dan la fekk ndax danga fay fanaan suñu borom bu fekkoon day tontu danaan dañ ma ko moomale waaye ku fa ñëw doo ma fa fekk ba gis ma waaye nag mel na ne man nga ma faa dàkk léegi dàkk ga ma fay dàkk rek man nga ma faa fekk man nga ma fa bëgg a fekk ñu ne ko ndax la mooy dañ ma ko moomale man du ma nit koo xam ne nii dañu may dëkkal fenn ñëw doo ma fekk waxtu bu ne fépp ci man kon lañ ci dégg mooy fépp nekkut ci
suñu borom nekkul fépp waaye fépp moo nekk ci suñu borom ndax boo ne suñu borom moom fépp day mel avant muy sàkk jamono daa am foo foo xam ne nii moo doon préparé pour nekk léegi ba mu noppi nag door a jéem a partagé wu fépp moo nekk ci suñu borom moo tax suñu borom subhanahu wa taala tànnaat xolam doomu aadama ne foofu rek laa xaj te xolam nit ki soo demoon ci néeg ba ngay dëkk suñu borom subhanahu wa taala muy jàkka ja ñaata doomu aadama ñoo fi mën a ne la fay nekk bëri na lool ñaata xol ñoo fay daje suñu borom tànnaan ña fay dem tànnaan ña nga xam ñooy def lu baax léegi ci biir doomu aadama boobu ci benn kër bu ndaw mu ni man foofu laa xaj ci xol bi ñu ne ko suñu borom lan moo tax nga xool mu ni damaa bëgg xolam doomu aadama di set ba ma mën defa ne ndax nit ki su jëlee ab xolam ubbi ko dugal ma ci dana bëgg samay mbindeef dana leen sopp te yàlla rek a tax te man ku sopp sama waaju baax ma sopp la ku bëgg sama waaju baax ma bëgg la ku xool suñu borom mi ngi wax naan damaa bëgg ngeen di fonk ñi nga xam ne nii dama leen a wàcc ci kaw suuf ñu représenté ma muy doomu aadama yi ku jokk mbokk ma jokkal ku dog mbokk ma dog la te loolu la koy man mooy lan ak xol bu set xol bu bon xol bu ñaaw xol bu tilim mënut a jokk mbokk il faut sa xol set di yéene jaamu yàlla yëpp jàmm man di leen seeti waaye nag yow nga ne sa xol Sëñ Tuubaa ci nga ne sa xol dañu laaj maa ngi nga ne sa xol Youssou Ndour ci nga ne sa xol Tyson mu ngi ci nga ne sa xol Tuubaa bu Joon mu ngi ci nga ne sa xol Modou Lo mu ngi ci nga ne sa xol Balla Gaye mu ngi waaye léegi yow sa xol boobu ñooñu ñëpp ko ñoo ci war a daje escale il faut nga tànn lenn loo xam ne da ngay dëgg sa xol ne lii moo nekk sa xol maanaam nag sopp mënut a ñàkk waaye da ngay wut sa xol nga am koo ci dëkkal da ngay wut sa xol nga am ci koo ci dëkkal ña sa des su la neexee nga soppale sopp nit mënut a ñàkk waaye ndeysaan jigéen koo xam ne xamoo nu jigéenoo xamoo lu ko tax a jóg da nga gis sax nit day jóg di seet nit ngir am cofeel ci moom kooka saytaane man ma ne ko bam ne ko yow de sama xol yaa ca ne ba kooku bu nekkee nitu kees day daal taxaw doo xam ne wax yaa wax loolu ndeysaan daal di dugal ci beneen domaine beneen waxtaan bëgg loola ñu yemale ko fa ci waxtaanam waaye bu waxtu da indiwaat loola mujj gi kooku day rus te su nekkee nitu waakat su ëllëgee su delloo ci barab ba mu jóge woon wala muy waxtaan ay xatam naan man di diw fa ma ko tegoon nekku fa ndax lan xolam moo ko tooñ xolam moo ko tooñ bakkanam moo ko tooñ nafsu moo ko tooñ ndax yaa ngi gis jigéen koo xam ne mosoo koo gis nga ne kii moo ne sama xol te fi mu toll nii boo gisul ak kilifa kat la man kilifa gi ma ko bëggee ni ma ko soppee ndeysaan ni ma ko soppee avant ngay wax moo toog sama xol day wallahi loolu tëb tëb wax ko de wala nga gis kuy jàng xasida gis nit kuy jàng xasida nga ne kii dama ko bëgg loolu yomb na waaye kii ni nekk sama xol ak jot te léegi nag da nga gis jigéen rek mu taaru ci kaw nii biir gi doo xam lu ci ne nga ne moo toog sama xol moo ferangulaay sama xol mais loolu doo ci yem waaye soo ko bëggoon soxna danaa man de kii su ma ko takkul dootuma takk keneen kii su ma ko takkul dootuma takk keneen nga dem ba ci biir mbir yëpp la doole nga ne man na ma rey lu ma ci fekk bëgg naa na ma rey allahu akbar te léegi nag waxoon ne jaamu yàlla na ma rey de waxoon ne jaamu yàlla na ma rey waxoo topp ndigal sëriñ bi na ma rey waxoo topp ndigal suñu borom subhanahu wa taala na ma rey waxoo leneen lu dul ndaw si na ma rey man lu ma ci fekk baax na lu ma ci fekk bëgg naa ah BC ñooñu war nañoo xoolaat seen bopp man ndaw si daal bëgg naa ko lu ma ci fekk baax na au lieu nga jaar ci 88 628 19 05 ñu xoolal ndax am na mujj wala amatul mujj xam nga jigéen tey boo ci dugg am na mujj wala amatul mujj commencement bi mën naa baax waaye mujjantal ga du baax commencement bi mën naa baax waaye mujjantal ga du baax commencement bi mën naa métti lool waaye mujjantal ga baax waaye yow doo lijjanti lool man daal ndaw si bëgg naa ko ndaw si du ma ci fekk baax na ma rey ba ci dugg loolu taxul nañu waxante dëgg gis nga nit ku ci ne war ngaa ut ku lay wax dëgg te yàlla rekk tax
waaye ut xarit am xarit yoo xam ne nii yow daal lan nga bëgg lañ bëgg xool lu la neex ak lu la xoolal lay dëgg lu du dëgg la neex lañ xam lu la neexul leen ñooñu day lay jaay de ñooñu nekkuñ say xarit léeg-léeg mukk léeg-léeg nga bëgg daal nag am ko loo ba nga ñëw nga la sama waay fii nga teg sa tànk de du fi teggil nga ne ko taxalal mooy ne fii nga bëgg dugg ndax càmbar nga ko nga ne ko déedéet mu la nag nga duggee ci mbir te doo ko càmbar nga defaat benn taxaw seetlu nga ne kon nag man mbir mii bala ma ci dugg war naa ko càmbar mun la yow naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne yéen sama xeet ñett yi bala ngeen ci dugg na ngeen ko tànn ñu ne ko yaa Rasulullah yéen ñett mu ne bala ngeen a dugg ci soxna na ngeen ko tànn bala ngeen a dugg ci waruwaay na ngeen ko tànn bala ngeen a dugg ci dëkkuwaay na ngeen ko tànn léegi dañoo yii tànnoo ci benn wala bëggoo ci tànn benn bëgg tëb dugg ci waaye rek waaye wutal xarit bu lay wax dëgg xarit dafa jafe de xarit su ma doon ko misaal dama naan la mi ngi mel ni tey nga jël benn doomu gerte nga xolli ko ñaar ya ci fekk nañ àndee noonu wala nga jël sax loolu day sori da nga jël sax benn doomu guru nga xar ko nga xam ne mënoo jël beneen doomu guru këppale ko ba mu yem ba mu mel na meloon waaye ñaari doomu guru yooyu da leen a xar ñu nekk aw xarit yoo xam ne fee sax bu amee taas soo ñëwee ci beneen xarit da ko ciy fekk xarit dana mel noonu sëñ Tuubaa ne xarit mooy ki nga xam ne nii xarit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne nii day nangoo lor boppam ngir jariñ la yow waaye léegi xarit yu bëree bëri xarit yi intérêt lañ xarit intérêt man damay yor sama fukki dërëm ñëw fekk Ibrahima mii wala sax damay yor sama fukk ak ñetti dërëm ñëw fekk Ibrahima mii yor ñaar dërëmam ma bëgg nangu ñaar dërëm mi teg sama fukk ak ñetti am fukk ak juróom moom mu taxaw ci serom loolu du yoon nañu fekk mu yor ñaar dërëm ma yor fukk ak ñett su boobaa man naa jël sama juróom-ñaari doole la ko jot mu am fukk ni man waaye du ma ko def damay ñëw bëgg nangu lam yor moom mu def loxoy kese ah da ngay gis sax koo xam day yor dara dajeeg nit ci oto wala mu ànd ak moom ne ko sama waaye tey loo may jox wala nga yëkkati jox nga naan ko tey loo may jox man daal di ko jox xam nga kañ lay jag il faut xol yi jéem a ànd nekk benn yéenante lu baax lu waay yéene sa morom nga yéene ko sa bopp lu waay yéene sa bopp nga yéene ko sa morom ci histoire dañuy wax ne dafa am benn taalib boo xam ne nii dafa demoon di ziare sëriñam sëriñ bu mat sëriñ day sàmm saa yow mosaan dem sëriñ ba soññe ko ñaaxal ko mu dem benn bis mu ñëw ba mu ñëwee sëriñ ba xam ne kii kat tey lim ñëwaale nekkul lu gën ci moom ndax lan moom kat am na koo xam ne nii ma ngay yéene ma nga nekk ak moom ci place di liggéey te ñu bëri xamuñ ne kii ak kii ñoo nekk waaye dem nañ ba jàppale sax ñoom ñaar ña nekk ay mbokk lañ maanaam ci misaal dafa jógee ci dëkk bi dem ci dëkk bu sori dafa daal di dooleem am keneen ku baax ku ko jël ñu ànd di liggéey léegi nag waa dëkk bi dem nañ ba jàppale sax ñoom ñaar ñi ay famille la ñoo bokk ndey ak baay mu dem ba ci biir gis comme comme commencé bëri lool mu yéene koo ko faatu mu jël alal ji doon dafa continuer di liggéey bis ba mu ñëwee ci sëriñam di ko siyaare si sëriñ ba xam ne kii am na lu ne ci xol bi te lii bu ko raxasut su si faatu bu ëllëgee mën na ko jural loraange mu ñëw sëriñ bi yitti jëm daa ko may wàññeeku ba pare ba mu koy ñaanal ñaan ko gàtt la ko ñaanal ci saa yër waaye bu gudd lool ci baatin lan la ko wax li nga yéene mbindeef yi yàlla nga ci jiitu sa waaye commencé sans sa xar kanam sëñ bi ne ko dama ne li nga yéene mbindeef yi li nga yéene mbindeef yi yàlla nga ci jiitu mu ne dégg sëñ bi ko xanaa li nga yéene nit ñi dafa nekkul lu baax waa ji yéene nit ñi yéene jaam yàlla yi lu baax yéene mbindeef yi lu baax yéene nit ñi lu baax nit ñi soo leen yéene lu baax suñu amee lu baax rek am lu baax soo leen yéene lu bon suñu amee lu bon itam dangay sonn rek ne ko fexeel ba sa xol bii nga raxas ko ba mu set nga yéene jaamu yàlla yëpp lu baax kooku nag boobu la gën a jàppal sëriñ bi xam ne am na sëriñ bu man sëriñ am na sax ñuy wax ne kooku nag dafa bàyyi ba sëriñ boobu yëpp mu gisaat ak moom santaat sëriñ ba tuubalaat suñu borom subhanahu wa taala daal di yeesalam njëbbalam ne ko sëñ diw man de dama la jàppate yàlla rek tax ndax daanaa fi ñëw di la ziare nga yëkkati alal jox la ko nga ñaanal ma dolli ma dem
tey nag damaa ñëw di siyaare si waaye sama xol bii am lu ma ci façon mu ne ko mu ne ko waaw fekk suñu borom subhanahu wa taala xamal na ko lépp ci baatin mu ne ko dafa am bis ma jóg di liggéey dem ci dëkk boo xam ne ni xamu fa kenn waaye nag yàlla dimbali ma ci benn waay bu baax boo xam ne nii moo ma fat jàngal ma liggéey ba ma man ko maa moom ñu bokk nekk ci place ba chaque fin de mois mu may fay yi mu ci dama fay waaye moom ma yore sama lépp damaa dem ba gis na liggéey ba dox na te ma gis ne kii dëkk bi ak doxandéem la fi waaye man mii ak doxandéem laa fi te ma gis ne waa dëkk booba xam nañ ko ni kii mbaax waaye nag xamul ak famem moo xam ne tey ci tey kii bu faatu woon pour mbokk mi ñëw fi sax problème la te maa ngi moom doo ma fa ne ma yéene kii faatu ma doon alal ji sëriñ ba lan la ci rek wala yéesibilaa daal di waxaa ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun taalib bi daal di tiit ne ko sëriñ bi man damay waaj faatu wala mu ne ko nekkul ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun soo ko déggee rek nit dafa faatu wala muy waaj faatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun li muy tegtali mooy si suñu borom subhanahu wa taala ci lañ jógee te ci la ñu delluwaat wala yéesibilaa googu damaa bëgg loola fexe ba loola bul ko def bu fekkoon seexlu ne naan loola seexlu ko boo ko def ndax yow ku leen dimbale nga ñëw bëgg mu faatu nga bëgg mu faatu nga doon alal te yow alal ji waroo ko doonu lu tax ngay def loolu ne ko tuubal sa borom demal nga jàpp basel nga julli fee ñaari rakka tuubal sa borom te lii nga yéene woon nag bul ko mos a def kooka ndeysaan su borom subhanahu wa taala dimbale ko mu topp ndigal sëriñ bi damay wax ne ab sëriñ bu lay digal na yàlla rekk tax bu lay tere na yàlla rekk tax waaye bu mu digal ngir intérêt bu mu tere ngir intérêt kooku ba mu demaatee wax nañ ne fan yu néew wala weer yu néew la ci teg saa borom subhanahu wa taala dimbale ko kooku ubbil ko beneen place mu ne ca mu réglé kooku ne ko jëlal place bi loo ci amee yaa ko moom xoolal kon kooku lan doon yéene amu ko waaye am na lu gën loola la ko waral mooy nag nangoo wax dëgg te yàlla rekk tax moom itam kooku daal nangoo wax dëgg te yàlla rekk tax ndax ba mu demee ci sëriñ ba xam na suñu borom xamal ko la ko xamal mu am nu mu doxee moomu mu dem ba waxal lii te bu fekkoon ne sëriñ bu doxoon moom noonu ñaanal ko ñaanu baatin loola mën naa dañ waaye nag pour mu yeewaat ci àddina day jafe kon lañ cey dégg mooy rikk waaye maa ngi ñaanaat sëriñ si am na ci loo xam ne mbiru baatin la waaye am na ci loo xam ne nii baatin bu dëpp sax lay doon da ngay wax ñu dégg nga def ñu gis loolu da lay gën a dimbali baax a baax xam naa loolu benn pare la boo xam ne nii mënuñ coono ñàkk taxaw seetlu taxaw leeral ndax day am yoo xam ne day xew ci jamono te ka koy def ak réer dong tax mu koy def waaye saa yu gindee ko du ko defati kon loolu lañ ci bàyyi xel muy li ma waxoon sànq ne da nga gis nit jàppoo ko te yàlla rek tax waaye da nga gis ne bañ ko te doo xam lan moo tax nga bañ ko ñaata nit yi suñu borom subhanahu wa taala ngay gis di leen bañ te buñ la laajoon tey doo wax doo mën a wax lan moo tax nga bañ leen léegi nag dama waxoon sànq ne da nga gis jigéen ne kii moo toog sama xol kii moo ne sama xol sañ ngaa bëgg nit waaye boo ko bëgg na ko bëgg te yàlla rek tax sañ ngaa bañ nit waaye nag boo koy bañ na nga ko bañ ngir lam nekk ak kéeféer la nga xam ne ni gëmul suñu borom na nga ko topp te bu fekkee sax man ngaa maslaa ak moom ba mu tuub dugg ci lislaam loola moom man ngaa di maslaa ak moom ni ngir mu dugg ci lislaam waaye nag bu fekkee dafa lànk su boobaa nag soo koy bañ na nga ko bañ ngir lam nekk ab yéeféer loolu sax Sëñ Tuubaa mu ngi koy jàngale kon mbokk ñu xusar bu baax a baax day mel ni 9h jot na ba tegal juróom-benn ci ay simili fii si studio dem si yàlla Baye Diop waaye itam noonu la jotee fële ca Touba Guirassine ci kër Baye Moustapha Sorong suñu xel dem ci si Abdoulaye Sorong ñu koy nuyu ko siyaara ak suñu mag suñu Maxtaar Sorong ak mboolem ñi nga xam ne ni ñoo ngi foofu di ñu bàyyi xel ci internet bi ci Baol Média 24. Ibrahima Khalilullah grand technicien ñu ngi koy nuyu baax ak soppeeku yëpp ak am jàmm ñoo xam ne ñu bàyyi xel koo xam ne nii rek yaa ngi bëggee ci. jamono bi ñuy àddu ngay teewlu wala après ñu ngi lay nuyu di la siyaare di ñaan suñu kàddu fekk la si jàmm soppe Seydina Ousmane ni nag ni ma ko waxee waxtu ni su ne dama leen beral nuyu ak siyaare bu baax a baax di ñaan sa baram subhanahu wa taala doon leen taxaw zahiran wa baatinan mbokk yi loolu daal nañ ko bàyyi xel gis nga
mbokk yi mënut a ñàkk sax ma taxaw ci cadre ndimbalante bala maa continué waat ci li nga xam ne mooy li tunsira qawman maa unsira abaahum fa hum gaafiluun li tunsira qawman maa unsira abaahum fa hum gaafiluun bala ma ciy continué damay wax ne la tey jii su ma génnoon fii war a dem Touba am problème mu paas su ma ñaanee day mën naa yéex am lool du ma wax ne lu ma am waaye mën na maa yéex am ndax lan li ma nekk góor waaye seen ndaw su taxawoon fii ne mayo foofu lu ma passé 500 ndaw sax fi nag laa wax 500 wala 1000 francs léegi te ñu yëkkati may wala ñu ne kaam yu bari wala woo fee taxi ne ko xaaral ma woo taxi mu ñëw buñu fan nga jëm barab sàngam maa ngi jëm côté garage daara wala maa ngi jëm garage daara mu wax fu sori wala maa ngi jëm xayma ya wala maa ngi jëm jant ma waa wala maa ngi jëm ndindi attan naa ne xaaral ma woo sama taxi bi mu jël si fekk sax taxi boobu moom léegi la koy woowee wala benn taxi doom mu ne ko xaaral muy baal man côté yooyu laa dëkk te fekk mbag gii génnu waaye nag la nga nekk jon moom moo tax mu bëgg ànd ak yow ngir incarné la ndax boo duggee ci taxi doon taxi man doo xam yaa kii na ànd wala àndu leen sa soxna la wala sayka wala salam léegi la ngay def mooy waxtaan bu incarné moom soo dee ba ci yoon ko nangoo nga jàdd feneen ngir lan tiimeel ba mu lay ñaan léegi nag bu fekkee lu ñuy wax tekkal la ndaw soo xam ne ak taxawal ñu ko waaye nag moom na dem rek na fexe ba àgg fa mu dëkk mën naa waxtaan ak yow te dara saxal nga dem ba jub kër ga mun la xaaral ma jaar fi am na ma jël man ngaa romb kër gi tuuti mun la xaaral ma jaar ci bitig bi am na ma jël nga ne ko waa demata ñëw day wàcc dem dugg ci kër gi toog nga yaakaar ne mu ngi ci bitig ba laaj ban bitig moo lay ñëwee ko fi da ngay taxaw ba sonn mu ñu fay taxi man mu dem loolu tam baax na ci kooka waxuma ne lu am la waaye day am ndax daa am ñoo xam ne nii su nekkoon góor paa bu màgg sax nii waana mu ñaan la ñu ko paas nga yëkkati taxi dool ko ci yóbbu këram wala seen maxam ba nga xam ne boo koy sarax ay juróomi dërëm ak ay fukki dërëm su bëree bu bëri jàpp nga ne ñaar fukki dërëm boo ko saraxee yow la nga joxe bëri mbokk yi nañu dimbal te yàlla rekk tax képp koo xam ne nii yaa ngi def dara te yàlla rekk tax wallahi yow ma xam de doon ko rëccu waaye nag képp koo xam ne nii daal da ngay def ngir sa nafsu bi boo léegi da nga rëccu ngir sa nafsu bi ñu bàyyi xel bu baax a baax kon incha allah rabbi dañuy yaatal téléphone bi ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 waxoon naa la aayab li tunsira qawman maa unsira abaahum fa hum gaafiluun moom ngi bind 33 fois maanaam fan yooyu ak ñett def ko saafara di ci naan ak diwu dana saafara wér di xol incha allah rabbi di musal ci lépp lu bon kon day mel ni li ma doon wax léegi day dëppoo ak laay bi ay njëriñam su fekkee ni yow da nga def lu bon loola defal laay bi ngir yàlla ndax saa borom subhanahu wa taala man laa dimbali ci lu bon la nga xam ne nii moom nga daa def nga mën caa mucc incha allah rabbi ndax ay du yem ci bopp borom ay du yem ci bopp borom laqad haqqal qawlu alaa aktharihim fahum laa yu'minuun laqad haqqal qawlu alaa aktharihim fahum laa yu'minuun inna ja'alnaa fi a'naaqihim aghlaalan fa hiya ilal asqaani fahum muqmahuun wa ja'alnaa min bayni aydihim sudan wa min khalfihim sudan fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun laqad haqqal qawlu alaa aktharihim fahum laa yu'minuun inna ja'alnaa fi a'naaqihim aghlaalan fa hiya ilal asqaani fahum muqmahuun wa ja'alnaa min bayni aydihim sudan wa min khalfihim sudan fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun li mu wax la du benn laaya du ñaar laaya waaye ñetti aaya la ay yooyu nag mu koy def ku leen bind juróom-ñaari yoon da nga mucc ci pexe noonu rawat na kuy tukki te ragal lu la dogale da nga koy def boo ko defee sa borom subhanahu wa taala da la ci mucc bu baax a baax su boobaa nag boo ko bindee nag nga koy doxalee da nga koy naan wala da nga koy sang wala da nga koy takkoo mu ne su boobaa def ko ab téere takk ci sa ndigg def ko ab téere takk ci sa ndigg mbokk yi ñu baamu leen bu baax a baax li ñu wax ngir mu gën a mën a leer ci yéen laqad haqqal qawlu alaa aktharihim fahum laa yu'minuun innaa ja'alnaa fii a'naaqihim aghlaalan fa hiya ilal asqaani fahum muqmahuun wa ja'alnaa min bayni aydihim sudan wa min khalfihim sudan fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun ñetti ay yooyu laal ma wax na la képp koo xam ne ni yaa ngi def déplacement di tukki
tukki nag suñu ko waxee nekkul ne jógee Sénégal dem Amérique wala New York wala feneen waaye day tegtale ne jógee ci dëkk dem ci beneen dëkk jógee ci barab dem ci beneen barab moo xam barab bu jege la wala bu sori jóge nga Touba jëm Dakar jóge nga Touba jëm Diourbel jóge nga Touba jëm New York jëm feneen lii ñu lay wax def ko wala nga def lu ko waaye nag waxuma nga def lu ko ba pare ka nga ko defloo mu ñu nga jërëjëf da ngay fexe ba saral ab xolam kenn nga xam ne boo demoon ci ab sëriñ ba nga yaakaar mu yëngu ci wàllum ñaan wala sa sëriñ ba nga yaakaar ne ko dama bëgg nga ñaanal ma dama bëgg tukki mu ñaanal il faut nga yëkk dara siyaare ko wala ku siyaare ba pare ne ko ñaanal boo demoon ci sëriñ yii nga xam ne ñooy ñaan itam di sàkkoy ñaan doo ko demee loxoy kees na ko jërëjëf kon boo ko jox ak taarif na ko bindal ma su noppee na ko weexal waaw na ko weexal su ma ko mën nag ay weexal yoo xam ne ni yëkkati ñaan fi ko jox ko rek ne ko jërëjëf ba ma ñëwaat dara baax yaa ngi dem léegi loolu baax na nga ñëw atam déet waaye da ngay fexe ba seral xolam boobu boo ko seralee ñaan gam la ñaan rek mën na laa dimbali ak ci lu bëree bëri bëri ndeysaan te suñ ma ngi daa ko ñaan fa nga jëm yàlla la fa yiw yàlla jiitu am ñu wax ne fa nga jëm yàlla na fa yàlla na fa yiw yàlla jublu kenn ku ci ne ak na nga ñaanee ñii dañu wax ne fa nga jëm yàlla na la fa yiw yàlla jiitu ñii di wax ne fa nga jëm yàlla na la fa yiw yàlla jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu waaw fa nga jëm yàlla na fa yiw yàlla jublu ñii di wax ne foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu foo jublu rek yiw yàlla jublu foofu kon mbokki ñaan yi am na solo moo tax ñu wax la ne la xada xaqal xawl xala akasri fum laa yuminuun inna jaxalna fi adraaqihim aqlaalan fa hiya ila asqaani fahum muqmahuun wa jaxalna min bayni aydihim sudan wa min xalfihim sudan fa axsaynaahum fahum laa yubsiruun wa sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzir laa yu'minuun wala sax nga yem ci wa jaxalna min bayni aydihim sudan wa min xalfihim sudan fa axsaynaahum fahum laa yubsiruun man ngaa yem foofu mu nekk ñetti laaya nga bind leen téere takk sa ndigg insha allah rabbi soo ko defee saa ba def subhanahu wa taala dana musal ci pexe noonu rek la ci aju da nga mën a dem ci jàmm ñëw ci jàmm insha allah rabbi nekkam sunu borom subhanahu wa taala da gis loo xam ne day jógee fii bëgg dem tukki fu jege ndax ma ne juróom ma koy def su génnee fii mën nañu ko laaj benn pees boo xam ne amagu mu taaratul boppam mën nañu ko caa tourné sax su fekkee ci misaal tey yow da nga yor benn 5000 francs nga ne man kat Ndakaaru laa jëm war a liggéeyi waaye nag li gën a neex mooy dañ laa wane la boo ñëwee ñu jox la benn place nga jàpp sur tel nga damay ñëw fekk itam ka nga war a fekki soo xëyee dem moom bu yendoo ba ngoon waxtaan ak yow leeral la ca place ba su fajara day génn moom dem léegi yow tardé nga ci yoon wi yaa ngi dem de waaye am na lu la tardé ci yoon wi ba da nga mujj tourné waat est ce que kooku dama la xaar ndax est ce que kooku rendez-vous moo mën a xaar est ce que kooku rendez-vous mën a xaar rawatina ko rendez-vous ci kaw rendez-vous nañu fonk rendez-vous lépp loo xam ne wax nañ ne wax dañ laa wax lii ne la day jëriñ rikk waaye def ko ngir jëriñ te kenn ku ci ne waroo bàyyi xel rek ne man damaa war a jëriñ yëpp sa bopp waaye dangaa war a bàyyi xel ne dangaa war a jëriñu te kenn ku ci ne xanaa lu gàtt gàtt am nañu la yaakaar léegi ndax ñu la yaakaar da ngay tas seen yaakaar doo jéem a góorgóorlu ba saa borom subhanahu wa taala mën laa dimbali mbokk yi dañuy dimbali te yàlla rek a tax nañuy bàyyi xel ci faw ak faw ndax lii buñ la koy leeral ci alxuraan bëgg nga mën ko defal sa bopp wala bëgg nga dem ci kala tal mu defal la ko wala bëgg sa yoon nga xam ne nii yaa ngi ko jàpp di dem mën caa jariñoo loolu nga tax kon yóbbuli suba lañu wax dana jox jullit ñi dana jox ñii seetaan ci àdduna wërgal këpp loo xam ne nii danañ ci mën di ci jariñoo léegi nag ban laaya moo ci topp mu ni bi ci topp mooy wasawaawun xaliimun anzartum am lam tubsiruu laa yu'minuun wasawaawun xaliimun anzartum am lam tubsiruu laa yu'minuun juróom-ñaari yoon takka lamin du la mën a yàqal dara mbokk yi kon fegu baax na de fegu ci boppam moo baax fegu moo baax mbokk yi fegu nañ feguwaat wasawaawun xaliimun anzartum am lam tubsiruu laa yu'minuun ñaateel ko biir mun a juróom-ñaari 7 fois lamin du la mën a yàqal dara insha allahu rabbi kon def ko takk ko mu ni bi ci toppal mooy waaw damay wax nag ne waxuñ la rek nga bind ko noonu takk ko da nga koy yóbbu ci ab wuudi mu awal la ko te bu ko yow itam la si gën mooy def ci la ca war maanaam jiital ci mbuus ba pare tegaat ci permis awal jiital ci
perméable maanaam kii nu mu tudd sax këyit papier boo xam ne nii suñ ko pare bu ëllëgee sobe bu tuuroon ci kaw dara bi dem du àgg ci téere ba waaye waxal dara ndeysaan nga yàkkat bi rek dugg xos bind takk fas ci sa ndigg déedéet du noonu alxuraan dañ koy wormaal comme alxuraan wormaal na la itam da nga koy wormaal gi mooy lan dafa ñëw di la andi yu bëri yoo xam ne la boobu jëfandikoo nii ak nii da nga jëriñ kon nag da ngay fexe ba doo yem ci jëriñu kese waaye da ngay jaay alxuraan di jëriñ gi mooy lan ci saa yi mooy fexeel ba bëgg loolu gi mooy lan bu ko tàbbal ci sobe bu ko def boo xam ne sobe moo fa ne wala bu ko yóbbu sobe am bu ñu waxee loolu mooy alxuraan doo ko lor waaye waxin la dénki la laaj kon yow ma koy yóbbu boo xam ne nii mënu faa dem yaay lor sa bopp mu ni wasawoon halimu ansartum am lam tunsurhum la yom na bind ko juróom-ñaari yoon insha allah rabbi takkala min dina mën a yàq dara insha allah rabbi ndikam som na borom bi subhanahu wa taala kon xam naa day mel ni juróom-ñeenti waxtu jot na ba tegal fukki simili ak juróom-ñaar fii si studio dem si yàlla bay jóg soo ko defee ñu indil leen benn laaya bi ci topp mooy xaalu ma antuma ilaa basaru misluna door a tàggoo bu tàggatoo nag insha allah rabbi dig leen daje ba suba waaye kon man ngeen a bàyyi xel li ñuy wax bu baax a baax mbokk yi itam ku si ñëw itam fekk émission bi jeex incha allah rabbi numéro boobu ci baax écran bi boo ci woowee itam dañ la mën a jox suñu contact incha allah rabbi damay wax ne nag li ma fi wax lii lépp ci ak leeral du ma dañ mukk di ko wax loo ma xam-xam loo ma jege-jege itam te loo sori li nga wax yaakaar naa leeral doomu aadama yi ñu bëri da ngay def émission nekk ci rajo duñ la nangu woo kii xam naa ko naa gal sama yit soo noppee woo ko ma leeral damay wax ne la booy def émission yaa ngi ci antenne bi téeméer doomu aadama bu ñu la woon kenn ku ci ne bu ñëwee itam da nga ko mën a leeral ñeneen mën caa jëriñu waaye am na ñoo xam ne nii soxoree lañ yëkkati seen téeméer dërëm wala seen ñeent fukki dërëm woot ci rajo bi nga du ma lakk kër gi naa bàyyi soo noppi woo ko ma leeral ma soo noppee damay nekk ci leneen léegi nag ñaata doomu aadama ñooy seetaan ci àdduna kenn ku ci ne bu bëgg yëkkati ab téléphone woo la wala envoyé la vocal ne la leeral ma nangam la nga waxtaan ci rajo bi ok day mel ne kon amu temps li ma mën a leeralee mu leer ci ñi ñuy seetaan fii laa ko mën a leerale temps boobu laay am ndax damaa dagg sama temps ñëw di leen leeralal kon nag jamono ba ma ñëwee di leen leeralal da ngeen fexe ba rek waaye lépp lu leen ci leerul ngeen may yëkkati seen téléphone woo ñu leeral leen ko waaye naa bàyyee ba mu noppi man xam naa kii am na ñoo xam ne sax xam ak rajo lañ la xam waaye doo xam ak xam nii maanaam bu ma nee xam ak rajo mooy dañ lay dégg wala saa yu def émission ñu ngi lay seetaan da ngay waxtaan bi sax ma diw sàngam xam naa ko bu baax a baax wala xamante nañ waaye su ma noppee laaj ko kii su ma noppee lu ma ko laaj dana ma ko wax fekk nag yàlla xam ne musuma dégg sax su ma bëggee jot info mu la jënd sama numéro ngir jot c'est te mbokk yi day ragal yàlla waaye adduna bi gisoo fi lenn loo xam ne nit jar na tiitru ngir doxee noo xam ne nii naka su dul noonu la nit ki mën ngaa jafeel lu yomb lool wala lu waroon a yomb lool nga jafeel ko mën ngaa yomb lu waroon a jafe lool lu waroon a jafe nga yombal ko ci misaal mooy li ñuy waxtaanee nii am na ñoo xam ne nii li ma joxe gum nii rek ñoom mën nañ ko takk di ci liggéey daal di nekk sëriñ nag daal di nekk sëriñ comme man nekk sëriñ di ñaan nga xam ne boo ñëwee rek dañ lay bindal la war a takk jox la defal nangam ndeysaan commencé si tedd jërëjëf yéene naa leen ko wallahi su ma leen ko yéene du ma ko joxe wala du ma ko leeral damay tënk bàyyi def na ñenn ñi def commencé wax dara wala commencé ko sànni ñu dagg ko duñ ko leeral yàlla def ndam bu baax a baax xaaru ma antumu ila basrun misluna wa ma ansala rahmanu min sayin in antumu ila takkasiboon xaalu rabbina ya'lamu inna ilaykum la mursalun mbokk yi aay bi de il faut mu am lu mu àndal dana ànd ak yaa fataxu yaa rasaaxu ndax mu gën am doole am na doole lool waaye day bëri lu muy def ci doomu aadama bi xaalu ma antumu ila basrun misluna wa ma ansala rahmanu min sayin in antumu ila takkasiboon xaalu rabbina ya'lamu inna ilaykum la mursalun damay wax ne loolu bëgg a jëfandikoo da nga cee teg yaa fataxu yaa rasaaxu yaa wahaabu yaa latiifu yaa qahaaru yaa fataahu yaa rasaahu yaa wahaabu yaa latiifu yaa qahaaru mooy aay yooyu ku ko benn ak tur yooyu lu ci ne juróom-ñaari yoon def ko saafara jox ko jigéen ju taxaw wala sax jigéen ñu takk xala incha allah rabbi de su ko defee am mbiram dara wàññi ko
jigéen ju taxaw wala jigéen joo xam ne nii dañ koo teg xar maanaam jigéen ju taxaw moom day yaatu bu taxawee rek taxaw na léegi nag ci ban anam ci la taxawee lan moo taxaw mu taxaw comme lu koy wax ci mbedd jékki-jékki taxaw de ka nekk ci néeg say te waroon a am doom mënut am doom moom daa taxaw lan moo tax mu taxaw ci naka la taxawee daa amoon doom ba pare gëj am doom ndax buñ jaawalee kii mëntu am doom wala ki amagul doom te bëgg am doom ak ki nga xam ne nii daana am doom waaye daa dem ba ci biir mu taxaw yooyu bokkuñ de gis nga damay wax ne hôpital yi sax boo fay demee di faju wala médecine traditionnelle wala ñu yëngu ci wàllu ñaan soo fay door dem ak boo fa ak soo fa mënut dem du ñu yem am na hôpital yoo xam ne ni tey boo fa demoon da ngay dégg ñu ne la ticket bi 10 000 francs la première fois nga ñëwaat ñu la 4 000 francs la ndax lan ba nga fa mosu ba nga fa demagul du yem ak boo fay demaat kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax day am solo ci leeral léegi nag ay yooyu soo leen jëfandikoo nii ngir ka nga xam ne nii dafa taxaw su boobaa su ko jëfandikoo insha allah rabbi saa borom subhanahu wa taala dana ko dimbali ci loolu donte li ñuy wax sax maanaam jigéen mer xam nga buñ ni mer dañuy yàpp ne ki mer nii fekk jigéen yu am doom ba noppi dafa am luy ne ci biir ba léegi loola sax dana waral ab béram di métti dana waral mu yéex am doom dana waral yu bëree bëri mu yéex am doom mën na ko indi sax ay feebar loola ba léegi lii mën na ko utiliser ngir sax borom subhanahu wa taala mën ko mosal ci loolu kon mbokk yi ñi yor soxna dañu amaat yërmande ci seen soxna xikk waaye day lijjanti lu lay jëriñ su waxee la lay jëriñ nag boo ko xasee am mën nga lijjanti waaye lay jëriñ njaboot gi yëpp ndax lay jëriñ njaboot kas la lay jëriñ la lay lor njaboot ga la lay lor la ndax soxna soo am su fekkee ne góor dëgg nga su amul jàmm yow doo am jàmm su feebaree nga yóbbu hôpital ordonnance bu ñu bindal nga jëm la waaye nag bu fekkee ne dañ la bind nga ne am nga waaye nag da ngay dëkki amul nga gis koo xam ne day am waaye day def ba du mujj am sax ndax suñu borom da koy jëppi te ko suñu borom jëppi nag am nga problème de suñu borom natt la nga am alal yor ay soxna war a leen dundal war a leen teral war a leen teddal loolu la ngeen amul ay mujj dem ba doo am waaye nag saa yoo génnee joxe beneen del xool lii ma lay wax koo xam ne daa ndey sa njaboot saa yoo sa njaboot laa jaay nga ne aw ma wallaahi boo génne da nga ko joxe feneen ci kaw mu neex la wala ci kaw mu naqari la kon nañuy dimbaliwaat suñu bopp dimbaliwaat suñu njaboot xam nga kër yi am kaaraange barab boo koy sanc dañ ciy def kaaraange soxna boo ci dugg da nga koy lañ bëtu nii boo koy sanc da nga ciy def dara waaye moom daal naa nekk bàyyi bu ñëw rek ñu bëri bari rek dañ naan la doyloo yàlla lépp doyloo yàlla waa ji ba mu ñëwee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam yow wàcc gëléem gi wàcc gëléem gi commencé dem yonent dana ko yeewal sa gëléem gi mu ne ko dégg naa ko yàlla mu ne ko yeewal sa gëléem gi mu ne ko dégg naa ko yàlla mu ne ko yeewal sa gëléem gi mu ne ko dégg naa ko yàlla mu ne ko yeew ko door ko dégg yàlla yeew ko door ko dégg yàlla kon sababu dafa am yàlla moo joxe léegi lan moo tee nga tëdd sa néeg rek lan moo tee yàlla fekk la fa jox la nga bëgg da ngay sawlu liggéey door am na nga bëgg kon mbir mu ci ne dafa aju sawlu gis nga am na ñoo xam ne dañ naan la doyloo yàlla ñëpp doyloo nañ yàlla doyloo yàlla moo tax nga sukkandiku ci alxuraan di def la ngay def ki ñàkk a doyloo yàlla mooy kay ab xaram kat moo lay defal loo xam ne day tax nga am alal waaye alal jooju boo ëllëgee xamoo naka lay mujjee yàlla ñu yàlla may mujj rafet yàlla ñu yàlla sàmm yàlla ñu yàlla aar yàlla yàlla mosal ci lépp loo xam ne ñu ragal la xam naa kon ñu leeral laay bi rek bu ko defee yaa fattaawu googu yaa rasaaxu yaa waab yaa latif yaa xaaru mu ne da nga koy bind ak tur yooyu lu ci ne juróom-ñaari yoon def ko saafara jox ko jigéen joo xam ne nii dafa taxaw incha allah boo ko defee daal am mbirum dana wàññeeku su boobaa nag bu fekkee ne yow saytu nga ba xam ne boo ko defalee leneen dafa mën na ko dindi mën ngaa boole lii ak yeneen yoo xam ne nii dana ko gën a mën a dimbale ci lu bëree bëri mbokk yi di leen jéggalu bu baax a baax te di leen jéggal di leen wax ne lépp loo xam ne nii leer na ci borom bi subhanahu wa taala lépp loo xam ne nii dëng na ci man mii la ci gàtt xam-xam ci ñàkk a mën a wax di ñaan saa borom subhanahu wa taala jéggal mu jéggal leen ñaan saa borom subhanahu wa taala sàmm ñu ñun ñëpp saxal ñu ci islam mboolem loo xam ne ñu ngi koy lijjanti rek yàlla saa borom subhanahu wa taala jàpp na mbiri zaahir baat nan borom kër gi yàlla saa borom subhanahu wa taala taxawu bu baax a baax ba lépp loo xam ne nii nekk na même itam saa borom subhanahu wa taala
jàppale ko ci ba mu am ko kenn nu mu ko bëggee ki nekkoon ci waxukaay bi seen mbokk la seen xarit Seydina Ousmane Sourang taalibe Cheikh Saliou Mbacké borom Xelkom xéewal ki nekkoon ci wàllum xarala gi ba ngeen mën dañuy seetaan ci àdduna bi wërgal képp seen mbokk la seen xarit Ibrahima Khalilullah jërë ngeen jëf cant ak ngërëm ñeel na leen di leen dig daje incha allah rabbi ba suba ci waxtu bi على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما حمدا لمنشر لنا